toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Parce que musuma yaakaar ne noonu laay duggee kaso parce que def ma lu tax may war a mën a dugg kaso pour man parce que sama benn copain woo na ma sànce ginnaaw kër Cheikh Béthio ma ne ko d'accord léegi dinaa fa ñëw mais am na leneen lu may war a dox ma ne ko d'accord léegi dinaa fa ñëw ma dugg boulangerie zone jënd mburu génn fekk ñaari oto gendarme yu taxaw ma romb seen diggante nuyu leen romb dox 10 pas 15 pas ñu ne ma ma tourné parce que ay 7 heures la quoi si suba ma ne nii ñu ne ma waaw yow ma dëpp ma ñëwaat bu ma dëppee ma ñëwaat waa ji ma ne ma fay dem ma ne ko damay xëy damay liggéey ma ne ma xool sa portable ma jox ko sama portable mu def nii gis photo Ousmane Sonko mu ne ma non yow da ngay manifester ma ne ko kat ma woote manifestation mu taxaw mu xoolaat ma beneen copain bi ne ko non garaawul bàyyi ko mu dem mu ne non kii dee manifester dañ koy jàpp ma ne ko kan moo woote manifestation 7 heures ma def nii mu nekk 7 heures et demi ma ne ko 7 heures et demi pas bu dee comme man dinaa dem di manifester quand même 7 heures et demi manifestation ah man damay xëy damay liggéey dëgg la Ousmane Sonko laa bëgg mu ne en plus ngay wax Ousmane Sonko laa bëgg ma xool waa ji mu ne kii nervi la wala gendarme la affaire bi xaw ma sokke quoi parce que man pour man gendarme day nekk koo xam ne day jàng ba tollu yenn niveau yi def yenn stage yi je ne sais pas xaw ma nu ñu koy waxee ba nga xam ne dañ koy former ba nu muy communiquer ak nit mais waa ji man sax nga xam ne du ma gendarme mais maa ko gën a mën a communication bu normal mais ma dugal si oto bi ma dugg bu ma duggee si oto bi maa ngi gis benn booy bu turu Alsaan si ginnaaw mu ngi ñëw sol moyen Sénégal di waaxu léegi waa ji ne ko kaay mu ñëw ma ne ko moyen bi nga sol nag ma ne ko moyen Sénégal la ma ne ko da ngay manifester dugal affaire bi man ay ree la man pour man gars yi dañuy kafax ñun quoi après dañuy bàyyi ñu ñibbi Alsaan dugg bu mu duggee ñu toog après mu ñu jàpp ñu ne ma non yow moom yow mag nga quoi yow kenn du la def dara ñu jàpp booy bi duur ko ba mu xam mais booy bi xam ñu duural ko ba booy bi yeewu ma wax waa ji mais ma ne ko yow mais li ngay def nii gars mooy lan léegi mu ne ma tër mbaj silence noppil bul wax mu ne ko mais lii man damay rêve wala lan la quoi te mu ne ko mais booy bi mooy Sénégal bu mu sol loolu moo tax nga jàpp ko mu ne ma noppi laa wax looy wax da ngay noppi seen waa ji moo woote gatsa da ngay noppi waaw ñu toog noonu si oto bi noonu après waa ji mu ne ma sa waa ji moo woote gatsa mu ne ko mais la mooy gatsa mu ne ma gatsa mooy ñu nax yéen mu ne ko non sa waay gatsa du ñu nax yéen de gatsa soo xoolee moo olof boobu lu muy signifié di nga xam ne gatsa maanaam gatsa mooy ku la dóor nga fayu mais du ñun sax yéen ñu nax nguur bii toog fii la te gatsa bi du violence dafa am lu muy signifié beneen waa ji mu ne ma ah bon ñuy wax ngay wax ñu téye ma noonu 7 heures lan ma jàpp de wërloo ma ba 17 heures ñu yóbbu ma Wakam gendarmerie Wakam ma wàcc gendarmerie Wakam ku nekk da ngay ñëw nga bind lu la jàppee nga wax li la jàppee ñu bind bu ma ñëwee taxaw waa ji si tënk sax parce que day war a gudd quoi waa ji doon bind dafa bañoon bind quoi parce que dafa ne yow li la jàppee tamit te ki ma jàpp mu ngi taxaw maa ngi koy xàmmee ba tey kooku su ma gisoon suba sax dama koy xàmmee mu ne ma non lii moom du ma ko bind dañ lay bàyyi nga dem waa ji mu ne ko bindal mu dem ay nit lañu soxla billaay beneen gendarmerie non lii du gendarmerie de ñu ne ma non ay nit lañu soxla bindal noonu lañ ma yóbbee retour de parquet ñu ngi may jàpp le 16 mars 2023 ñu defal ma mandat de dépôt ma dem si Mamadou Seck mu ne ma waa yow danaa jot da nga doon manifester acca léegi da ngay dem rëbës la lay yóbbu le 21 ma dugg rëbës le 21 man loolu moom ma ñi ko def loolu moom ma ñi ko def kaa dama dugg 2 jours ñu woor mais man après xam nga la moo tax ma fàtte sama bopp booy yu ndaw yu ma gisoon man foofu laa xamee ne nag te man mag laa man musuma xam ne mag laa dama dugg foofu ma gis ay boo yoo xam ne lan la may woowee papa ñi di ma wax tonton mu ne mais man damay rêve wala nu mu demee nii ay booy yu ñu jàpp manifestation non mais soo gisee booy yi da ngay am ma dam fa jooy nag lu tax ma jooy mooy du sama bopp dama gis booy yu ñu xar seen bopp yi ñii ñu damm seen loxo yi mais ma ne leen mais yéen am benn booy boo xam ne bët bi leen yàqu ñu taf ko mu ne mais yéen la moo leen def nii ñu ne ma ñu jàpp ñoo ñu def nii mu ne ko waaye parce que ñii seen communication bu ma déggee ñii sañ nañu lii ñu dund fa loo xamante ne nii soo ko expliqué sa doomu aadama duñ ko comprendre xam nga tey ku la waxoon 3 mois nit ñi taxaw ñun bu ñu duggee fa dañ ne guddi bi 23h ñu ne taxaw leen ñu taxaw ñu ne da ngeen di tëdd ñu taxaw nii léegi ñu jékki-jékki ñu ne ba suba après man sama xel moo ma may ne non la moo tax ñu ne ba suba parce que néeg bi moo fees néeg bi dafa fees te ay booy yu ndaw la ñu jàpp booy yi nga xamante ne comme
comme Diop lu mu wax kaaru mooy sëy man dama koy xool man daf may def kaa damay fàtte sama bopp booy bu ndaw la si benn mois si benn weer la papam gaañu ñaari frère am gaañu ba pare booy bi am na lu mu doon dem lijjanti pour affaire papam wala magam de parce que ñoom ñoo gaañandoo kii pap bi dafa gaañu tey ñu yóbbu ko di ko denc mag bi daanu foofu si armeel bi ñu yóbbu ko hôpital mu génn àdduna beneen mag bi dem di jooy si biir néeg bi ñu dajji néeg bi fekk ko mu gaañu moom tamit après ñu jàpp booy boobu booy bi dem wax loolu juge bi mais juge bi dama rek après booy bi affaire bi def ko problème man ak moom ñooy toog di waxtaan mais booy bi day crise te loolu musu ko dal foofu la ko dalee mais dama leen waxoon lii soo la ma ko waxoon du ñu yegg fii mais benn jour la claté mais loolu après dinaa ko wax quoi mais du léegi parce que man dama yaakaar ne prison Sénégal yi dañ ko war a xoolaat pour man war nañ ko xoolaat parce que booy fa ne xoola Maxa Keita booy bi mu ngi am 17 ans 17 ans la am Maxa ñu jàpp ko këram la nga ko fekk ñu ne ko moo bëggoon taal prise ginnaaw raay booy boobu su ma ko téye dama koy damm booy bu ndaw nekk fa dafa nekk booy boo xam ne xawul ñor billaay booy bi nekk fa di souffrir di dund loo xamante ne nii non parce que dañ ñu boole ay ñoo xamante ne nii ñii ay reykatu nit lañu ñii ay violeur ñii ay góor jigéen lañu guddi bi gars yi di xeex néeg bi di mel ni comme seeraas guddi bi gars yi dañuy xeex di jamante ay ràbb lancet billaay wallaay booy yi di gis loolu mais man dama demee àdduna moo tukki wala nu mu demee noonu maanaam ñun danaa bëgg kii la ñu bëgg loolu rek moo ñu indil problème bi gars yi dañuy xeex foofu xeex yoo xamante ne nii da ngay ne déedéet man man loolu si film yi rek laa ko doon gisee parce que ba guddi nga yeewu néeg bi commencé yuux parce que ñu ngi nekk ay 180 personnes 180 personnes si benn douche 3 mois ñii taxaw nii 3 mois da ngay taxaw nii man dama demoon benn su ma génnee mun naa nekk gardien parce que taxaw bi ma taxaw nii da ngay taxaw 23h ba 6h du matin 23h ba 6h du matin man loolu laa dund taxaw 23h ba 6h du matin mais man su ma taxawoon ba gis booy yi taxaw nii rek sama damay découragé. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.